How to be an MC. Jangan lo ni koy defesan, jangan lo ni koy defesan, jangan lo ni koy defesan. Professor Ashify Terry be lesson. Jangan lo ni koy defesan, jangan lo ni koy defesan, jangan lo ni koy defesan. 1, 2, 3 nga learn jungle man sa lesson. Bonjour classe, excellence. Permettez-moi de me présenter. Ashify qui préside session B today. Professeur agrégé arabologie, communications, en sociologie. The question is to be or not to be. Dako bëgg daan wala bëgguloo ko doon. Boo bëggee man rap joxal rap li mu moom. Mu delloo la ko yow yi ko moom. Yow nga delloo ko moom. Minimum reconnaissance c'est le minimum. Budul mix chance bi ñi am bokk si ñi gëm. Moo tax ñu jaxakun bëggeeram tambitam. Noonu la ñuy sëggee foog fu ñu jëm. Conclusion mastala yu pata maskata. So bu may tase lu mu bëgg ay mastala. And I do it faster and faster. So ma file en danger dégg ni place. Ashify wax na dëgg boo seetee ba seet ay monsters nga dëbb gaay mën nañu ñu dékku ma seet la seet waaye ay ku ba si jekku si bot lekku dama ay si joxe jëkk bi ay jena chat ay tool fi jaal yi ne flow bi dana bës gis naa boy di jéem a toppandoo style bi was yet foo bali toppandoo du gën a pire bu hésité sa noon la mu ngi dire avec les hauts injections typiques on peut te low di gaay ñëpp gaara go yee ñoo fi ak fii xanaa yow gisuloo. Jàngal la ni koy defee seen, jàngal la ni koy defee seen, jàngal la ni koy defee seen. Professeur Ashify Terry be lesson. Jàngal la ni koy defee seen, jàngal la ni koy defee seen, jàngal la ni koy defee seen. 1, 2, 3 nga learn jungle man sa lesson. How to be an MC.